السلام عليكم بوك انترنتي ا نيغي لين دي نيو او دي لين زياره بو باخا باخا باخ دوك جاب كين كو نيك سا واتي واي ام كونتانتمان اك نيكتي كوم توجور ها نينكو ديفاي في سيغا خامتاني موي كير اس ما شاء الله سي سيت ايميسيون الو كوتشو ما شاء الله ني اندي لين كوتشو مو فاسيني تونت ليغا خامتاني موي نياك ليغا خامتاني ما شاء الله يي نانكاي باي فيا سوني ابل سوني ميساج سوني لايف دونك فيا اوسي تامي تي كومونتير ما شاء الله دونك غيس نان لا تاي موم غاي نيغي باي سين ليغا خامتاني موي سين اي جانغورو ما شاء الله دونك ني اندي وون كوتشو اس دونك توجور ريك ها غين تي اندك سين دومو داي سين خريت سين سور ميا دونك سوكو ديفاي ني دادي باي كوتشو اس مو نيو بلا ني تامبالي واو كوتشو ميا ني لاي فاي bu baakha bax di nuyu mbollem internetu keur as tv ñi nga xamanteni ñoo tanal seen bop émission bu am solo bi nga xamne modi allo coach di wax ni nak tay allo coach ñu def birwi wa ma sha Allah ni allo coach ñu def birwi ci rew mi deug la deug neexul wala di sante bu baax nak tay gëreem ñi nga xamne ñoo nekk ci tiktok bi parti yu ndaw yi ni dag diko duggal ci tiktok bi gis na gaay yi diko enregistrer diko publier wat di ci am ay nombre d'abonnés yu bari di ci am ay vues yu bari vraiment ñi ngi leen di sante di leen jaajeufal goor leg leg dinay da gawar daanu ci soxnam fek nobel ge mo upp d'accord leg leg il faut jigen ni comprendre lolu gis nga goor amna fu muy tollu ci yow ci ak nobel waaw bu lay timbi daal lolu nobel dako nobel bu upp dakoy def d'accord wa itam manam jigen ju neex trop ma sha Allah dañu ma bal ci cadre yi amna jigen ño xamni ni len sunu borom binde ah bonne koul gour deug deug tamit nak do meuna tenir dal wax deug neewal am na digeño xamne buñ simé ko ne dungu sa kanam sa yaram bi yepp nan lasar même bu fekke def nga ak ñoom 1 an de mariage sa yaram du gaawu min donc dafa am digeño xamne ma sha Allah yalla le binde neex waaw dañu ma bal nak ci ñi yag ni yaakar ni neexuñu d'accord okay mais lolu mënu nek waaw mënu nek mënu gi sey ak sa jabar una bo xamni sa yaram duko mësa min tellement que ni ko liko yalla bindé teggin wé ni awra bi mel tellement do gawa min dal lolu mënu indi gawa daan yeneen yi nga xamanteni tamit defena jotone dañ ko wax ci émission yu wessu waaw yi nga xamanteni ay masturbation la won ak ay yenn fièvre yi nga xamni mom moy dal nit ba tax muy gawa daan yoyu yep ay facteur la donc nak il faut soxna yi nango muñul goor ni bu fekke nak gawa daanu la et je précise bel et bien bu fekke célibataire la c'est tout à fait normal muy téla daan d'accord célibataire da war di tel ak daru ta sax day tel di dam ndax organisme am yaramam mo tamagul le rapport sexuel yaram bi xamuko glande bi manam aw penis bi ci bopam amagul habitude di def rapport sexuel bu fekke ne boko defé tay bala nga koy def te yalla xam occasion ba occasion nga koy defé amana sax bokoy def yaangi ci ben endroit bo xamne yaangi lebeutu yaangi laqatu yaangi souralé pour baña éjaculer ci comme pour que xeyna mu jël eumbak yu ni mel donc stress bobu sa ni baté di dundou day tax ba day miw katam ci jigen xamuko d'accord da ngay gis ni yu bari tay buñu nekké célibataire nana damay gawa dan damay gawa dan ku ci am jabar bo defé mom 6 mois da ngay gis ni sa doole sa katam da fay dal di ñewat d'accord donc noppal leen sen bop yeen célibataire da xamne ala kulialim faw ngeen di tela daam serigne sangu len di nax di lek sen xaliss nan la traitement nangam traitement nangam traitement nangam
salibater ken munu ko fac ci niou katan ba mu am katan munul ne bu fekke nak ki nga xamanteni mi ngi ci bir negu sey ah niou katan bi da tela daanu bi sonal ko ah day fexé jokk ak wa intime fam yor nañ ci traitement bo xamanteni ni da koy fac ba mu den ci yow abadan daiman waye lepp luñ ci mën ti don rek fa waxtan mo koy jitu ñu xam gaawa daanu bi lan moko sabab ci yow ndax febar la ndax daga daan fo ndax daga xem même sa jabal xem même bu upp ba sa bu ko timé jooru waye bu mu ci mënti doon rek safara amna ci boutique intime femme numéro ñu affiché wu ci ba écran bi ko ci mia d'accord mu ngi non ma sha Allah donc léral bi lérna donc dañuy daal ñew ci deuxième question bi ki mom néna néna deux fois lay gis règle 6 mois bi effectivement waaw lu koy waral wa fofu tamit bëgg na fi léral touti mia na célibataire nopalu d'accord defena ni temps yi boutique partenaire bu intime femme li ñuy jot ci ay message yu mel non man célibataire la waye sama règle nangam sama célibataire la sama règle nangam célibataire na nopal bopam ci règle bu normalul peut-être que nak c'est bien vrai que c'est stressant bo nekké célibataire peut-être tok ben 2 mois gisso sa règle da ngay tit yakar ni eumbu nga wala insu de suite ak yoy mais na célibataire ni nopal sen bop ñu ci bare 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 tay en étant célibataire dañ doon amé règle douloureuse biñu amé ci cœur dañ la d'accord ñu bari tay biñu nekké célibataire sen règle dafa anormal won biñu amé ci cœur dañ la d'accord donc première solution bu féké ni célibataire la ci règle bu normalul que ce soit règle douloureuse que ce soit règle bu ñew di décalé ay wéré wér yu ci bari 90% bo amé jëkkeur bo commencé sey ak mom da fay dañ donc nañu dalal sen xel ci côté bob kanta nak ki nga xamanteni ni nak mi ngi ci biir négu sey ya xamanteni amna jëkkeur def na ak mom ay ati at mais mu gis ni toujours règle bi da fay décalé ben 2 mois 3 mois la mom c'est anormal d'accord la c'est anormal ndax cycle règle bu jigen xesse ba xam goor découvrir ko normalement cycle bi da fa wara normal da fa wara nek cycle menstruel donc tudul cycle 2 mois mais cycle 1 mois la tud donc ala ko len bu fekke ni cycle bi rombu na 1 mois koku nak pour mu djok dem fadiou di da fay dal di jot wax dañ fay yalla d'accord d'accord ma sha Allah Intime Femme, di première boutique vente en ligne djem ci bir negu sey fi ci Sénégal. Waaw waaw, walu intimité lay wax di. Bu lim lu ngeen itti wu ci sen bir negu sey ngir mala jommal sen li as. Da ngay koy fekk ci Intime Femme. Nga mëna joko ak ñom ci 77 140 40 48. Abonnez ngir benn vidéo bañ di xëc Kipas TV Abonnez ngir benn vidéo bañ di xëc Kipas TV Abonnez ngir benn vidéo bañ di xëc